كريم واسع ويفضل ومازينا بحب لديه المفضل ربي كريم واسع ويفضل ومازينا بحب لديه المفضل. بسم الله الرحمن الرحيم بيتيري تم dafa bokku ci téré yi nga xamné suñ bi moko def mo aji ci walu tagin ñukoy wax nahju qada'il haaj nahju qada'il haaj nak limi tekki moy ngirum pajuk aajo ngirum pajuk aajo mu melni ku bëgg sa aajo fajo aduna ak al-akhira faawu du ñak nga takayo ay teggin mo xam ay teggin sa digënté ak sa bop la ak ay teggin sa digënté ak sa borom ak ay teggin sa digënté ak say morom loolu lepp indi nañ ko ci ay teggin digënté nit ki ak borom moy muy gërëm ab dogalam di jëfé ay ndigalam di sant ay xéewalam ak yu rog yoy yep ci fa nga xamne war na fa tek boromam ci jëfé ay ndigalam baye ay téré di muñ ab dogalam bu délu dis di sant ay xéewalam su ko défé bu dé digënté mak ay moromam it nam bëgg ñu def ko ko mu def na bopam nam bëgg ñu koy jëflante ak mom mu diko jëflante ak ñom bu mu tek seenu der lu mu bëggul ku ko tek ci deram bu mu leen jappé nu bëggul ñu jappé ko yu mel nonu la téré bi indi ci anam gu tënku gu fasu go xamné man na ci jaar ñu kon momit dañ ko bolé ci programme bi mu tambalé wax ji ci né بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لأن حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا دويننا الله يلا ونعم تباخنا أم المرام الوكيل كن يوكل له كم يلا لأن إنما الأعمال نكجفية بالنيات تنسختيينية wa innama likulli imri'in nakanyan sepp cham mana wala mu yene jef dal lu reey yene moko wara lal waye bu ko yene lalut jef ci do am solo wa fil hikam tanawna ci hikam moy mbir mu tege fam wara tege ta day lu am solo len lu ne nga jox ko haqam mbir mu ne nga tek ko ciap tegu wayam motax alquran di wax ne wamay yutal hikmata faqad utiya khayran kaseera ku yalla jaglel hikma moy ak xereñ defal na la mbir mu reey dafa ñew ci hikam moy wax yu gatt ba nopi lu am bu mana yu bari ñu wax ne man talabal amra ku sakku mbir ma wajad tam farlu wajad mu am ko kuy sakku mbir daal farlu ca danga ko am wa man qaraa ku fëgg na albaaba buntu ba wala jata mu coow wala mu tabbe bo taxawé fu buntu di fëgg bu yagge nit wuyu la ubil la su fekke buntu sun borom mak mo ci rawati boko de fëgg diko ñaan and jaaki teggin ak samonté ak la nga wara samontel bu yagge la ngay ñaan dara la ko jox ndax mom mo gëna tabé lepp wa fiha ñew na ci hikma batay ne man am saka ku jappuna anil fudul walis ay mburant hodda limef ko min arbabil uqul mu bok ci borom xeli kep ko xamne lepp lu amul njariñ dal tey nga ci sa bop neena ko ke dess na ko limali mu bok ci borom xeli wa fiha ñew ne ci hikam batay ñu ne
man képp koo xam ne laa yus xitu du sànjaloo nafsahoo boppam laa yur di du gërëm loo rabbahoo boroomam. Képp koo xam ne sa bakkan bi doo ko teg lu diis, doo ko teg lu lu ko neex rek, doo ma sa làq ngërëmul sun boroom, ndax bakkan dafa bokk ci gàllankoor yi. Bu fi haa ñëw na ci xekam ba tey ñu wax ne man faala képp ku jëf na maasaa la ko soob laqiya mu dajeeg maasaa lu ko naqari. Koo xam ne lu la neex dong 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 ngay def moom ngay wax moom ngay fas, ah gis dana ñëwi nga xam ne loolu amul solo nga seeg lu la naqari. Bu fi haa ñëw na ci xekam ba tey ñu wax ne man laa sama képp ku taqoo naag mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faasa mu texe inda xuluuli ramsihi fa wàccu bàmmeelam. Bu dugg ci bàmmeelam rek di texe. Képp koo xam ne daal taxoo nga di jihaat ak sa bakkan booy faatu rek di texe. Wa fi haa ñëw na fa ñëw na ci xikam ba tey ñu wax ne man taabaa képp ku topp na arrasula yonente bi salallahu alayhi wa sallam naala moo am xëy rasul ngën ji laaj lépp la mu gën a bëgg dana ko am. Képp koo xam ne sax na ci topp yonente bi salallahu alayhi wa sallam daal cay ndigalam di ko roy da nga am la gën ci la nga bëgg. Wa xaala wax na nag jaamiu hadihi alxikam ki dajale xikam yi yëpp ki ko doon dajale wax na baytan aw bayit waxidan wudi wenn fi hada almana ci mille maana ki doon dajale xikam yi dafa dajale benn dafa def benn bayit boo xam ne dafa tënk lii mu doon wax lépp waxoo mu bayit boobu mooy wa kullu man saama an alradaili fa innahu yuftiru bilfadaili. Dana wax ne képp koo xam ne woor nga ci ay caay ak i bon bon booy dog ay ngëneel ngay doge. Wa kullu man képp koo xam ne saama woor na an alradaili walis ay caay wala ay bon bon fa innahu naka moom yuftiru dana dog bil fadaili ci ay ngëneel lay doge. Mubaarakul ibtidaai lii lu ñu barkeelub tàmbali la may muunul intihaay tey lu ñu barkeelub daytal. Wala hoo ñeel na ko aydan ba tey siida yàlla na dolleef ko faydan ak bëbbu bayitun aw bayit aaxaru weneen fi hadal maanaa ci maanaa moom ne nga xam ne yan si mu day nose maanaa xawli cheikhihi wa maanaam waxi sëriñam ba radiallahu taala anhu wa wa moom loola mooy dawlatul baatili nguurug neen saa waxtu lay diire wa dawlatul xaqi nguurug dëgg nag ila saa ba bis penc. Kon mooy alxaqu thaabitun wa ama albaatilu wa in ala fa saahiqun wa saafilu. Alxaqu dëgg ga thaabitun lu sax la aji sax la wa ama albaatilu ndaal neen ga nag wa in ala donte kawe na fa saahiqun aji giim la wa saafilu te aji suufe. Maanaam ak neen daal lu mu yëkkatiko mujj ga mooy bëpp rek ci suuf dee na sax. Kon loolu mooy tarjumaani téere bi mu ñëw nag di wax ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala taala ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Xaala wax na xaala bnu cheikhihi alladi laa yaxmalu fi nafsihi siwa ismihi muhammadu. Xaala wax na ibnu cheikhihi kay doomi sëriñam ba ndax dañoo baaxoo ñoom ku leen jàngal ñu jàppee la ngay seenub sëriñ te moom waajurum moo ko jàngal wala jàngal bokk na ci ñi ko jàngal. Moo tax mu ne xaala bnu cheikhihi doomi sëriñam ba allazi ki nga xam ne laa yaxmalu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu turam wa muhammad mu dara lu mu gërëm ci boppam luut aw turam. Lu muy wax mooy lan alhamdu mboolem xaaji canti lillahi aji sax la ñeel buur allazi buur ba nga xam ne xat safara suturaal na maa ibi samay ayib wa nasara te mu dimbali ma wa kaana te mu nekk li ñi di ñeel ma. Subhanahu tudd na ma sellam nga moom buur bu màgg boobu rabban mbir mum digu buur kariman bu tedd jaadaa bob tabe na lee ñeel ma bi maa ci loo xam ne xat xaadaa wa mat na ma li sukrihi jëm ci cànn di ko sant sant yàlla moom nga xam ne daal defal na ma loo xam ne loolaa ma joo ci ma saxoo di ko sant.
وهو الذي جعل حسن الأدب يخفي جهالة وقبح نسب وهو مهم يالله الذي مويبور بنا خمنا جعل دفنا حسن الأدب رفتك تجينيا يخفي مينب جهالة أقرير وقبح نسب أكبر وأسكن لأن أي تجين دال لينب أي سك وخص أهل العلم والآداب بالفوز بالصواب والثواب منبور بوب بتاي مو وخص مو جاغلال اهل العلم بروم خم خم يا ولا بروم خم خم با والاداب اك بروم تيغين يا بالفوز جا تخيغا بالصواب تي جوبغا والثواب اك تي يول با نانا كيب كو خامن بروم خم خم لا بوتا لامبو لامبو كي تيغين دال سون بروم جاغلال نكو مو سخا مو نيك تي جوب با نوبي نيك بروم يول بو باري ثم الصلاة بسلام راقي على الذي ارتقى على البراق سيدنا الداعي إلى الخلاق بأحسن الآداب في الأخلاق ثم الصلاة توب تدنغا خيوال بسلام أنكو مسل راق قداجي يكتكو على الذي يالا نكتكا خمنا ارتقى يكنا على البراق تي على البراق ميونة النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا دي سنغو سنو الداعي كدي أجيواته إلى الخلاق جمجي بن أجي بندجي ci bindakon bi muy yalla lum wote moy lan bi ahsanil adab ci ngeen jaarafete teggin ya fi akhlaq ci jikko ya muhammadin muhammad wa alihi ak ñoom ashabaqi ñadi way jitu wasabi al aki aki sabam ala hawi ni ñadi way laq fadl al baqi ngeenelul aji dess ji muy yalla subhanahu wa ta'ala fa athbatu an nusha bila shiqaqi id malaku an nufus bi istirqaqi fa asbato ñu saxal ñom sahaba yoyu andon ak mom annus halabi rega bila shiqaqi ci lutu ngaayo et ngir malako momon nañ annu fosa bakkan ya bistirqaqi ci jaamulo dañu noton seeni bakkan ñoo noton seeni bakkan fa atlafu al-amwal bil infaqi bila riya'i an-nasi wan nifaqi fa atlafu ñu sankon al-amwal alal ya bil infaqi ci dundale ga seeni alal dañ ko daan dépasser ci yoonu yalla bilari ay nati ci lut ñuy gistal nit ñi wan nifaqi ak nafiq lool daawu len ci fekk ñoom wa wasiqu bin nafi'i ar-razzaqi tawakkulan alayhi fil arsaqi wa wasiqu ñu degeerlu bin nafi'i ci aji jariñi ja ar-razzaqi ka du wërsa kala kon tawakkulan ngir wakilu alayhi ci mom fil arsaqi ja wërsa gi kanu ila al-ukhra thawin tilaqi إذ واجهوا الضرة بالطلاق كانوا نكون نن ثم تلاق دي بروم بويو الى الاخرى جم على جم الاخره مانام دانيو وانون غيناو ادنا دال جم الاخره نين كو ديفو نك اس غير واجهوا جاكالو نانيو اب درتا وجوا بالطلاق تي باسغا تي باسما داخ دانيو ادنا موي وجو الاخره بو غرم لو كي مر لو كلي ana bo defé aduna nang ko nam bëgg nga jappé ko nga daal ginaawal sa ëlëk bo dëgmalé ëlëk nak won ginaaw aduna batay aduna méré la way ñom non lañ defoon dañu wonon ginaaw aduna laajal mako lam yatruku li du'rina wa imlaqi amran min al munabbir al khallaqi lam yatruku musuñu bayyi li du'ren ngirum tit awim laqin wala ñamasle amran digal minal mudabbiratu ke ci aji setantal ji al khallaqi kadu bindakun bal sabatu fil amri bil ashwaqi lam yulhim anhu khina al ashwaqi bal li fi nekkon ñom dal sabatu saxon nañ fil amri ci digal bil ashwaqi ca ciofel ya lam yulhim musulini yitel an huwa lif ndigal lolou khinal aswaqi komi jay komi marsay musulini yitel wa kashafu dujunnatal afaqi bil ilm wal amali wal wifaqi buñ def bañ melawo melokan yoy nak sun borom dimbali len bañ ag ci mebet bañ don mebet muy leral yoon wi tasaral islam motax mun wa kashafu ñu wunni dujunnatal afaqi kukuy gox yi
bil ilmi ci xam xam ba wal amali ak jafé ga wala faaxi ak deppoo ga akrim bihim min saadatin adhaqi hadhu al halawata min al madaqi akrim yemal tedd nga bihim ci ñoom min saadatin cay sang adhaqi yuli way ñoom haasu laqnañ al halawata neexid wa min al madaqi tukki ca mos ga ñoom daal soobu nañ ba mos nañ tafkal iman maanaam ndax gëm dafa am cafka goo xam ne nit ki di cay sóobu rek àgg ca waaye nekkul ci ay waxi kesa ñoom nag dañoo jëf moo tax mu ne mos nañ cafka dëgg-dëgg gëm yàlla ak topp ay ndigalam kon alayhim yàlla nekk ci ñoom ridan ngërëm loo xam ne ulaaxi danaa daje bii ak moo ci moom man ka nga xam ne ixtawaa laqna siyaadat al itlaqi cangug boyu ba mohamadi mohamad salallahu alayhi loolu xiwal alayhi ci moom albaaxi aji des ca wa alihi ak ñooñam wa sahbihi ak saabaam al atbaaxi yat yi dale xam nga xam di ko kawe la hada wa inni al yawma su ijaaba baad al muridina dhawi al inaaba xad talabu nafman xawa taaduba ليتأدبوا وذاك وجبا إذ كل من بخيره رام الطباع فإنه يحرم فوسا وانتفاع هذا يقلنا وإني نكما اليوم تاي سو إجابة برام ويولا بعض المريدين لينتي way nam yi ci seen borom muy taalibe yi sawil inaaba ñuy borom ak jublu ngir xa talaboo sàkku nañ nas man aw way xawaa waw làq na taaduban ay teggeen yeeta addaboo ngir nañu teggiinoo wasaakata loolu wajaba war na nee na lenn ci ñi nga xam ne dañoo sóobu yoonu yàlla am ci xir lool ñoo sàkku ci moom mu way woo xam ne da koy làmbale ay teggin ndax teggin kat dañu war loo xam ne mënta ñàkk ndax sunu borom dañu wax ne kenn du fa dem di fa yóbbaale lu ay teggin waaw rek nit ki ñu yar ko wala aduna yar ko wala bàmmeel yar ko waaye yàlla kenn du fa yóbbaale lu ay teggin kenn mënta làq ngërëmam itam te làmboowoo ak ay teggin kenn mënta làq ay mayam itam te moo ay teggin loo tax mu la ngir kullu man képp koo xam ne raama sàkku na ittibaa ak topp yàlla dëgg bi xëyri yi ci lut ay teggeen fa yéen naka moom kooke yu xaramu def na ko xañ faw sa nag texe wante faa ak jariñ du mën a jariñu mukk kon waxu woota moom fi daaree ni ci yaari kër yi mu yàdd nag alaxira xëyru kan si mooy ngën jënd xañ ndaxañ teef wa xayru maata mooy ngën ji la nga xam ne it intersa tedde na bii ci moom soo seen si borom tiraanga moo gën ci lu ñuy tedde li annahu al munawwiru al janaani kama yuqaribu ila al janaani li annahu ngir naka moom teggee al munawwiru al janaani mooy aji leeral ja xol ya kama yuqaribu ni ki muy jegee ñale ila al janaani jëme àjjana day jegee nit ki àjjana wa yujibu almarhalata aljiraani kama yubaacidu an alniraani wa yujibu dana waral it almarxa tagg wa lada aljiraani fa dëkkandoo ya kama yubaacidu ni ko muy soreele an alniraani walif sa wara wa bi nga xamee ne loolu nekk na ci nag faxumtu ma jóg muskaan bi mu may aji gaaw ilal jawaabi jëm ca tontu ja tontu la waarta ji tamay yaakaar arridaa ngërëm la maa sawaabi ànd ak yool ba maanaam bi nga xamee ne teggin làmbaloo na loolu ma xam ne kon jëf ci dana am ab yool dana mënes la cee làqi ngërëmul sun borom moo tax ma jóg wuyu càkkuteef loolu di taarif téere bi nga xam ne ci wér wàll googu la jëm maqmunuhu nasra al wali al haaji wa artaji fihi qada al haaji maqmunuhu la mu làmbool nasra al wali mooy wesaru wali wa al haaj wa artaji tamay sàkku dana yaakaar bi ci moom jëf ji xadaawul xaaji pajuk aajo maa ci yaakaar pajuk aajo lu tax
لجمعه مع اختصار جل ما فرقه المصنفون القدماء لجمعه غير بولم دا غير داجالم مع اختصار انكو غات تنكو جل ما ليپ تي لاغا خامني فرقه تاخلون نكو المصنفون ويتالفيا القدماء لي ويجيدو لن تنكون لن تالفون تي اي تير يو غودو ييب تير سي لي مي غات غات داكو تنك تكات لاي مير موي وكل ما قل بالاكتفاء خير من الكثير ذل عناي ذل عناي وكل ما ليب لو خامني خال نيونا بالاكتفاء بالاكتفاء عندكو دوي عندك دوي غا خير مو غن من الكثير شي لو باري لا ذل عناي لي بروم تيونا عندكو تيونا كون لو غات تام جارين دال مو غن لو غودو تبارك تيونا نظمته نظما حول المنافع بفضل من وعد أن يدافع لعلني أحوي به الرضوان والأمن يوم الخوف والغفران نظمته نسناكو نظما برموم دوي حوى بولاقنا المنافع جارية بفضل من تنجنير الكغخم لنك وعد دالنا أن يدافع مدفاندر مجين إن الله يدافع عن الذين آمنوا لعل لي نخلي من احويدنا لاق به جموم ويبي رضوانا غرم يا ولا امنا اكول تيغا يوم الخوف تبشو راغال با والخفرانا اكون ديغل ناكولا كن عليكم يا معشر الطلاب ثم عليكم بثل جواب كن عليكم دينكنا لين يا معشر الطلاب ين بولم ويساكو خام خامي ثم عليكم توب دينكنا لين إن تقوا بثل جواب جينا تونتو فيه من الأخلاق والآداب ما سيقودكم إلى الصواب لك فيه نكنا جكت مم تونتو بي تونتو بي تيري بي ما يدف نكنا جي من الأخلاق جي جيكو والآداب أكي تجين تجين يا ما لو خمنا سيقودكم خلصدنا لين ومت إلى الصواب جميلين تجوبك فيه من الإرشاد والإفادة ما لا يمل منه ذو إرادة فيه نك نتي تونتو لي من الإرشاد تي أي جندي والإفادة أكي نجارين ما لو خمنا لا يمل دو يوقات ديفول يوقات منه تي موم ولا دو يوقات فيه منه تي موم سو إرادة بروم نميل كو أم ولانت دغ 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 بغ لو باخ دال نينا دو يوقات تي تيري موكو ويستوي مبتدئ ومنتهي في نفعه وخيره لا ينتهي تكاد ويستوي دانا يامو مبتدئ اجي تامبالي جي ومنتهي اك اجي دايتالو جي كي سوغا تامبالي كي ديم با نيك اك سي دايو يتام من ناجارين جي تيري نيو جي يام كيب في نفعه سي نجارين وخيره او يوم دال ممتري بلا ينتهي دو دايتالو دو يام إذ قد حوى كيفية الوصول لأحسن الأخلاق والمعمول إذ نجيب قد حوى علاقنا ممتيري بي كيفية الوصول ما لو أقوى لأحسن الأخلاق تنجن جارفة الجكوية والمعمول أنجن جارفة لنجي مبت سميته نهج قضاء الحاجي في حصد سبع شيخ ند الحاج سميته تدناكم ممتيري بي نهج قضاء الحاجي نجيرو مفجوك آجوكا في حصد زرع شيخنا في غوب مبايم سون سرنبا عبد الهادي ممكن دفر تسعنا والله ربي اسال التقبل بفضله وان يتم العمل واسال دنانيا انك دنانيا دنا لاج دنانيا الله يلا ربي كي صبرو التقبل نغوغا بفضله تي غنيلم وان يتم اك مو ماتال العمل جفجه li ñu yéene tambali dal non koy ñaan mu nanguko ta motliko ban agale ko fu ko bëgg agale wa an yakuna kasmihi fayuslihu ahwala man yaqra'uhu fayuflihu wa an yakuna ak mu nek mum téré bi kasmihi melni turum wi don ngirum pajuk aajo su ko defé fayuslihu mu yewenal ahwala man biri ka nga xamne yaqra'uhu dana janguko fayuflihu mu texé وعن يعيذني من الرياء والعجب بالمختار ذي اللواء وعن يعيذني اك مسلم من الرياء تنجستل والعجب اك اوغا
bil muxtar ci daraje ku ñu tan ka ci liway kay borom liwaul hamd ni parisol ba borom parisol ba wa min siwa huma min ar-raza'il wa an yajud li bil fada'il mu musul ma ci lolu ak leneen wa min siwa huma ak yul yoy yul ñaar yul yoy manam lu ngistal ak aw no ma ci musal min ar-raza'il ci ay bon bon wa an yajuda ak mutabali ñeel ma bil fada'il ci ngeenel wa an yu'izani ta'ala abada min shirri iblis alladhi tamarrada wa an yu'izani ak mu musal ma ta'ala kawena abadan faw min shirri iblis ci ayu iblis alladhi iblis ma nga xamne tamarrada fitiruna wa sharri ma khalaqa fil ardi wa ma khalaqa fis samaa wa ma baynahuma wa sharri ma ak ay lepp lo xamne khalaqa bindinako fil ardi ci suuf si wa ma ak lepp lo xamne khalaqa bindinako fis samaa ci asmaa wa ma baynahuma ak li ne ci digeunte fo fo ay mana nek rek yalla ñu ci musal wa ay yajuda li bi ittiba'i khairil wara al mushaffi'i al muta'i wa am yajuda ak mutabe li ñeel ma bi ittiba'i khairil wara ci top ngeen jul def al mushaffi'i kadi kuñu ramulo al muta' kadi kuñu top ba'da salatihi alayhi bisalam wa alihi wa sahbihi bil infisam ba'da salatihi ginaaw ak julle alayhi ci mom manam dafa baxo fum tudde yonante bi lu barab baxat khat bala jall dana julli ci mom ndax yonante bi dane ki gëna nay moy kiñ tuddu asawatu fu mom tuddu lu ci man waye mom lolou dalu ko fum tudde yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dana julli ci mom kama ne ba'da salatihi ginaaw ak julle wala dotti xewal ma alayhi ci mom bi salam andakum musal wa ali ak ñu ñum sahbi ak sahabam bil infisam ci lu dok هنا انتهى ترجمة الكتاب فالآن أنصرف للآداب هنا فينك انتهى ليام انتهت ليام ترجمة الكتاب ترجمان تيريبي فالآن ليجي أنصرف دنا شوبكو للآداب جيم تيغينيا أقول كي أنسم ما خد نثرا الشيخ أحمد الذي تبحرا يا معشر الطلاب مني يسمعوا نصيحة عنكم شقاء تدفعون أقول دنا وخ kay anzima ngir ma noté ma la nga xamné xadna sara we saron nako a cheikhou ahmadou cheikh ahmadou alladhi ka nga xamné tabahara geejuna moy ki defalon ciosan la damay wax moy lan moy ya mahsharat tullab e yeen mbollem way sakku xam xam ismao deglu len min ni tuké ci man nasihatan aglabire ankum go xamné tad fa da nay jign ankum ci li walif len shaqan ak taxedi ma ngi len ngeen deglu denkan bi nga xamne da len di jignal ak taxere nasihatan mudig labire lakum yelen li wati allah ngir jemi sun borom tanbiha kul ghafilin di jep aji sagan wa sahi ak jep aji jamak la ngeen deglu denkane bi mu fasu lol te tanku te ngeen fexa ko jefe mune dal tariqatul adab rahmatus saghir kal ab wal um wa tawqirul kabir وجعل مثلك كنفسك سواء لوجه خالق على العرش استوى طريقه الادبيه ونتاجين ودال موي رحمه الصغير يرم داو ماك نا يرم داو قال ابي نيكي باي با وال امي اك نيا وتوخير الكبير اك ويك ماك داو نا ويك ماك وجعل مثلك اك ديف سموروم سكم وجعل مثلك اك ديف سم كم waja'alu mithlika ak def sam kem ka nafsika niki sa bop sa wa ci gemo nga def lolou lepp nak li wati khaliqin ngir aji gind jo xamne istawa ya mona la larsh ci arash men dal ci gattal yonu teggin dal moy ndaw mabek mak mak na yeram ndaw ki nga tollol nang ko def ni sa bop yaani lum ci nam moy ne an tariqat al adab naka yonu tegin wa am tarhama moy mu yeuram as saghir aji ndawja wa takuna tamu nek leho ñel ko kala bi ki bayba as shafiq bada di ñewent wal um ak ndayja ar rahima bada di yeuram neena dal yonu tegin dal boko bëgge xam moy na nga yeuram ndaw ba melni bayam ba ko jur
nam amek ci mom ak ñewent rek nday jé ko jor wa du waqira ak nga wek al kabira aji mageja wa in kana donte nekkon na mom aji mage joji ya abdan habashiyan ya abjam bu rek habash habasha ko xeno no wa anta jala ak nga def misle ka sam kem kanaf ci kene ki sa bop sa wa an ci yow bi wa ci allah ta'ala al karim ni jëmmi sun borom bu tedd ndax ñepp jaami yalla lañ del xol ci ñom yalla bu ko defé rek do len am ba lut ab aw yu tamane walam na nga xam nak ne ben al adab ci naka tay gene sinatul alim moy taru borom xam xam ab taram moy tay gene wal muta'allim ak aji xam lu ñak yi xam lu ab taram moy ay tay gene wa hilyatul aqil tak moy takayul borom xel yi wal mutahallim ak aji lewet lewetlu wa hum mom rasul akhlaq moy bop ci koy mom ay tege moy bop ci koy wa man khalaq fiixna minhu ci mom fa khatta atla yuquna man am amul dara amul dara moy dal takayu dara wa tabattala tayaqna wa sarata mujuna bakhilan di bakhidan di kuñu bañ ila al khalqi di kuñu bañ ila al khalqi jëm ci bindé fi wal khaliqi ak ji bindi kulama raahu ahadun bepp bu ko way gisé bu ko kenn gisé maqatahu musanja ko wa khadahu tam mere ko wa kulama jala sa bepp bu mu jekki walé ahadun kenn mallahu mu yoqat loko wa sa'imu tam yoqat ci mom batay wa min al adabi bokuna ci teggen ya an nasihatu labire li kulli ahad ñen ñep kene ko ko man ak labire de ko labire mi ma ci lo la nga xamne tara gis nga fi ci mom rusduhu ak jubam bo gise lu koy amal jari dal nang ko labire wa an la tara bu nga dul gis wa an la tara ak bu nga dul gis li nafsika ñel sa bop ala hadin ci kenn ni gis na yaga na kenn ke haqan aq gis na am nga kenn amel na la aqrab ko yow del xol li la war ci nit ñi way bu sentu la leen war ci yow bu ko defé bu sentu lolo wa naka ak naka yow lasta li shay'in lasta mustahiqan din ngay aji yello li shay'in ci dara min ta'sim ci magal manam ñepp la nga leen jox ciir rek leen warmal leen te yow bul sentu lor ci ñoom bul sentu ni yow yalla nga leen ci lor nga xam rabbi karimun